daleen ak jàmm ci Sen Sports 221 découvert tey day ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Cheikhou Dieng nekk jeune attaquant international sénégalais bi nga xamante ni jamono yi mu ngi évolué ci club bii nga xamante ni mooy Wolfsberger nekk foofu la ci Autriche moom Cheikhou Dieng moom la ñëw ngir gën leen xamle ak moom kan mooy Cheikhou Dieng fan la jógee fan la jote jaar ba fi mu agsi tey léegi lay doon. turam dëgg mooy Cheikhou Dieng judd 23 novembre 1993 âge 27 ans mu ngi juddoo Sénégal taxawaayam nag mooy 1m80 poste bi muy football mooy ailier mu nekk nag joueur bu polyvalent bi nga xamante ni mën na jouer ailier gauche mën na jouer ailier droite wala attaque pointe. club bi muy footballé ci jamono yi mooy Wolfsberger nekk ci Autriche di sol numéro 8. club yi mu jot a jaar nag bokk na yi ñu ci gën a ràññee mooy Wolfsberger ca Norvège nekk na fa entre 2012 ba 2016 joué na fa lu toll ci 103 ci ay match. ci janvier 2016 club bii di ST Polten dal di ko signé nekk foofu la ci Autriche juróom-benn weer képp la fa def club bii nga xamante ne mooy Istanbul Başakşehir ca Turquie dal di koy signé ci juillet 2016 nekk na foofu la ca Başakşehir entre 2016 ba 2019 ci ñeent at yooyu le ñu able ko ci ay club yu wuute bokk na ci ST Polten gi nga xamante ni foofu la ñu ko jëndee woon able nañ ko fi ci atum 2017 bi saison boobu jeexee ñu daldi koy ablewaat fi nga xamante ni mooy Ankara Gucci ci première partie wu saison 2017-2018 janvier 2018 ñu daldi koy ablewaat ci beneen club bi nga xamante ni mooy Spartak Subotica nekk foofu la ca Serbie mu def fa deuxième partie saison bi daldi dellu si ca foofu la ca Başakşehir saison ba ca topp di saison 2018-2019 ñu ablewaat ko fi nga xamante ni moom la ñuy wax Wacker Innsbruck nekk ca Autriche ba saison boobu la jeexee mu daal di dellu si juróom benn weer gannaaw ga muy janvier 2020 club bi nga xamante ni fa lay footballé ci jamono yi mooy Wolfsberger daal di ko signé moom ki nga xamante ne mooy Cheikhou Dieng mu def fa saison bu rëy dimbale club bi ba ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy Europa League bi ñu bëri sax tàmbalee bàyyi xel ki nga xamante ne mooy Cheikhou Dieng ni ki ren ji ci li nga xamante ne mooy Europa League bi ci match yu rëy yi nga xamante ni moo ngi ko doon amal ñu gën ci ràññee nag match bi nga xamante ni ñoom Wolfsberger ñu ngi ko doon joué contre Tottenham. Cheikhou Dieng nag war a des foofu la nga xamante ni mooy Wolfsberger ba juin 2022 bu dee ci wàllum international nag kii di Cheikhou Dieng dal dinay représenté équipe nationale bu Sénégal U23 ci atum 2015 ci Jeux africains yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal fële ca Congo Brazzaville moom ki nga xamante ne mooy Cheikhou Dieng sax ràññoo ko woon loolu ci li nga xamante ne mooy tournoi boobule nga xamante ni Sénégal ñoo ko gañe woon ci atum 2015 mu dugaloon ci bii bu rëy bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy fàttaliku. kon kii mooy Cheikhou Dieng moom la leen indiloon tey ci li nga xamante ne mooy découverte moom nag comme ni leen ko waxee jamono yi mu ngi évolué foofu la ci Autriche ci club bi nga xamante ne mooy Wolfsberger jamono yi nag di def jaloor yu am solo ak club boobule moom ki nga xamante ne mooy Cheikhou Dieng nekk attaquant international sénégalais.